asalaamaaleykum wa rahmatulah. ànd ak ñoom ak seen njaboot. nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ba moom gënoon na tey asalaamaaleykum mu def ko waaye loolu moom gën a rëy yàlla am jàmm la. nee na marhaba bismillah fii ci Daaru Salaam d'abord seen kër la. nee na lii lépp nag dëgg la. président Ousmane Sonko rek dañ ko doon dégg rek waaye nag yëpp nag jëmb ji moom sama mooy El Hadj Malick mu def ay vice-président de l'Assemblée nationale di doomu bëri nee na moom mooy nekk sababu moom mooy waral ñëw bu fi biir nee na mos nañ la ko wax nag sax ko ci yow defal nga ñu ko yàlla dogal na ko yàlla ko yàlla dogal nga xam ne nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla gën a dëgëral seen bopp gën leen a jëmalal kanam li ngeen bëgg ak lépp ci réew mi yàlla ñu ko yàlla defal nee na El Hadj Malick bii nag yow nag nee na yaay na lu fekk yaay wax ñu ci bismillah fii ci kër nee na bi mu fi ñëwee ba léegi léegi